billaahi heureusement suñuy ay médecin xam nañ ni réew mi dafa bëri ay caga mais bu dul woon loolu dinañ wax madame yow njaalookat nga man mii si feebar bi ku dul njaaloo du ko am da ngay bokk góor déedéet man kese la de non da ngay bokk góor tey bëri ngeen ñu dem hôpital ñu da ngay bokk góor caga ja ñoo ci bokk koo yet dambal yet caga ja dañ cay ñam moo waral sax bu ñëwee ci kër gi duñu sax yàgg ci bajo bi parfois allah ji parfois allah ji gedd leen 2 mois 3 mois parfois da ngay gis jigéen bu ñëw naan allah ji de 3 mois ngi nii laalu la allah ja ngay katt ca mbedd ma allah ja ngay kattante ca mbedd ma di lu lay doyee góoru Sénégal buy toog semaine di muñ bajo jigéen góoru Sénégal buy muñ bajo semaine am na fan la am góoru Sénégal buy muñ bajo semaine une semaine kattul fan la am réew mi góor guy toog une semaine laalu bajo am na ci réew mi yaakaar ngeen ko yéen bu ngeen ko waxee war ngeen koo gëm yéen booy yi sax a ngi mballu fu mag ñi jëm booy yi dañuy mballu booy yi nga xam ne waruñu booy yi xamul dara sax ñoo ngay mballu booy yi ni ci saabu bi booy yi nga xam ne xale yi sax ni ci saabu bi ngeen di mag ñi dañoo toog 3 mois laaluñu leen ñu nga ca cagaja di kat booy yaa ngi ci saabu bi allah jee nga ca cagaja parce que booy yi amuñu njëgu kat cagaj allah ji am na njëgu cagaj booy yaa ngi ci saabu bi booy dañuy sàcc saabu benn góor toogul ñun ñëpp a nga ca ku nekkul ci bu gudd bi rek yaa ngi ci bu gudd bi waaw ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gudd bi ñuy dul naan yaa ngi ci bu gàtt bi kenn nekku ci gàtt bi ñun ñëpp ngi ci bu gudd bi dañuy dul rek moo tax yéen a war a organiser sa bopp moo tax ku si toog sa jëkkër di ko mere bi gis nga mere bi but gi kat si mbedd mi rek la ñuy def ay dof lañu nag da ngay gis ku xëy rek di but téye boppam nag di fungi lan la bul ma laal de bul ma laal ñun ñu ngay katpat billahi ñu ngay katpat yàlla xam na ko ñu ngay katpat te kat bu nee rek nga dégg ñoo ngi ñuy doxat billahi ñoo ngi ñuy doxat billahi ñoo ngi ñuy doxat ñun yow nga naan bul ma laal ñu nga ñuy doxat ñun ñu ngay katpat ñoo ngi ñuy doxat gars yi xam nañ li ma lay wax ñu ngi ñuy doxat ñu ngi ñuy doxat ñu ngi ñuy ciifatu taat nag ñun xam nañ boobu nga nekk naan pour ma laal ok bu ma laal baax na bu ko defee nag dootuñu joxati xaalis dootuñu joxati dépense liñ leen naroon jox dépense di ko téye ñoo ko koy jox ca cagaya parce que xam nga ku tere bajo moom doo laal dépense on est d'accord boo ñu teree bajo xam nga doo leen laaj dépense parce que mënoo ma tere bajo ba pare laaj dépense boobu laay jëndee ci cagaya nag 2000 nga daan 2000 nga am 4 pack ñu lay doxat 2000 ñu doxat la 2000 ñu doxat la ngay téye nag ñamul dara 3 mois ngi nii ma téye ko 3 mois dee téye na ko 3 mois allah jógee rek te ba ko téye ba léegi gis nga si la happy ba nga téye sama tur gi boobu la commencé am yaram donc xoolaa leen seen bopp ngeen organiser seen bopp bon bref on va faire une petite pause là parce que xaaral ma jël ñi fi nekk rek et puis ñu def une petite pause là parce que dama war a am lu ma def léegi nii waaw dañ jago euro la tudd waaw ma seet kan laa jël non bàyyi leen ma bàyyi ba kii bon en plus ba ngoon incha allah ñu waxtaanaat